أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين bokk di ginnaaw bu nu sant yàlla sunu boroom tabaaraka wa taala julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di dolli di nuyu lislaam jàmm yàlla ak yërmande ak barkeem yàlla na ko yàlla dolli sotti suñu kaw muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seen mbokk Makhtar Dioum ngeen gën koo xam ci Njaga Dioum di taalibi Sëriñ Makhtar Sylla imam mbokk yi ñu ngi woon ci téere wa laqad karramna bani aadam tey nag la ñuy am suñu fukkeelu bayit ak ñaar incha allah ñu war a tàmbalee ci nabahtani amsi tambihan ara ajaban antal badiu alladi ma zala rahmana kon mbokk yi foofu la ñu war a tàmbalee tey ginnaaw boo xamante ne sëriñ bi doon nañu wax njukkeel bi mu delloo boromam jël jëmmam ji delloo ko ci yàlla di ko sant di ko delloo njukkal waaye di ko ñaan ginnaaw boo xam ne defal na ko ay xéwal yu yaatoo yaatu nag ginnaaw boo xamante ne defal na ko ak teraanga gu baree bare fatal ko yaral ko boppam yar boo xam ne bi mu bëgg bu fees dell ak i leer ak i may ak la mu bëgg ca boromam yëpp mu am ko mu ne nag ci bayit bi na baxtani yee nga ma am si démb nag mooy lu jiitu tey rek mooy démb mën na doon ay weer mën na doon ay at ci ginnaaw lu jiitu tey rek na baxtani yee nga ma am si démb tam bihan ab yeete yee nga ma yee arawa wan ma ca yeete ba ajaban yu yéeme waaw yee nga ma démb daal yee goo xam ne wan nga ma ci lu yéeme antal badiyon yow de yaay aji fent ji loo xam ne kenn gisewu ko fenn nga créé ko loolu mooy création kon sunu borom yow yaay aji fent ji mbokk yi nag bu ñu xoolee fii wooyuwul turu sunu borom benn budul albadiya te turu suñu borom yi bari na lool waaye mu ne anta koo janoon ngay wax anta ne ko anta yow albadiya yaay ki fente yaay aji fente ji te bu ñu xoolee mbokk yi waxoon nañ leen ne bayitu xaside bi ca présentation bi ne leen 86 bayit la tey nag boo wëlbati ko xoolaat ne badiya boo ko déchiffré daf lay jox 86 gis ne kon sëriñ bi kiimtaan yi muy def ci biir xasidaam yi ku dul ko seetlu mën nga koo bañ a gis waaye loolu lépp day wane ne rek sëñ bi lépp ay kiimtaan la léppam rek ay kiimtaan la mu ne ko anta yow yàlla albadiya yaay aji fent ji yaay ki sos allazi yow mi nga xam ne maza la mosuloolo deñ rahmaana di aji yërmaane di borom yërmaande di yërëme rek mosoo deñ di yërëme rek waaw yow sunu borom yow yaay aji fente ji yi nga xam ne mosoo deñ di aji yërëme mu ne ko yasartali am si hablil yawma tawsiatan biha ulazimu ma tardaahu ixsaana mu ne ko yasartali jàppandal nga ma am si démb nag moom it comme ni ma ko waxee woon rek démb moom mooy lu jiitu tey rek yombalal nga ma lu jiitu tey kon gis nga xéwal yi ko yàlla defal rek lay tudd rek lii lépp ak delloo njukkal la ci boromam mu ne ko hablil yawma may ma nag tey hëb na nga maye maa ngi ñaan nga may lii ñeel ma al yawma tey taw saatan ak may gu yaatoo ay xéwal yu gën a yaatu biha ci xéewal yooyu yaatu yooyu ak teraanga yu yaatu yooyu nag olazimu ma man cee taqoog maatar daaxu ci li nga gërëm rek xéewal yu lum bari teraanga yu lum bari naayin taqoog rek ci la nga gërëm ixsaana di rafetal rek waaw nekk ci la nga bëgg rek xéewal yu lum bari teraanga yu lum bari may taqoo rek ci la nga gërëm di rafetal rek mu tekki ne ko awaytani ba'da ma daqa al fuaadu aza
awaytani ba'dama daqal fuadu azan fasarmadan liyarudu jinnan wa insana mu ne ko awaytani tappo nga ma héberge nga ma làq nga ma allahu akbar ku yàlla làqu nga làqu de ku yàlla muccal nga mucc moo tax gis nga bi mu nekkee ca noonu ya ñoom ñu bari lool te jamono jooju ñoom ñoo gënoon a xarele kuy xarele a ëppoon ay jumtukaay mën a fexeel doomu aadama ci nu ne mën a maanaam bu liquide li ñuy wax liquide pour éliminer nit lu yomb la pour ñu éliminer kenn lu yomb la am réew sax dañ ko daan yàqandoo ci benn bi waxtu wala ay fan ay simili ay seconde rek mën nañ cee yàqoon am réew ndax amoon ay matériel yu sophistiqué yàlla dégg leen kàttanu àdduna ñooñu la ñu jamonoom ñi gënoon a tar la ko yàlla dajaleel ñu jublu ko nag fas yéene koo bëgg ka yàqal waaye sunu borom rek tàppoo ko sunu borom làq ko kon nag yàlla nañu yàlla làq fu yàq yëggul comme naan gi niñ koy ñaanee ku yàlla làq rek wallahi nga làqu sëriñ bi nag yàllaa ko féete woo moo tax nag wax dëgg yàlla ku nekk taalibeem wala nga nekk koo xam ne yaa ngi ci gannaawam bul tiit bu ragal góorgóorlu rek nga xam ne moom yàllaa ko faral awayta nii làq nga ma awayta nii fat nga ma bandama ginnaaw bi nga xamante ne dooka xat na alfuaadu xol bi aza ci ay loraange ndeysaan mu nekk ci ay loraange tartar ndax mbokk yi xaside gi dam koy bind boobu ma nga lambar na ci il yoo xam ne wéetun fa lool bu xoolee gis ñu xonk cooy moom dong mu nekk nit ku ñuul ndeysaan waaye gis nga rek nekkal boromam rek boromam nekkal ko nekkal bu wér a wér ba jiital ko ci ñëpp ba ku amati dara ëllëg ndomba tànk rek faaw da nga koy nangul yàlla def la leen lay def allahu akbar mu ne ko awaytani làq nga ma bandama dooqa ginnaaw boo xamante ne xat na alfuaadu xol bi aza ci ay loraange comme nam ko waxee woon ca daaru mën naan rek ba nu ñëwee di ko fexel si jiñ ko ne daa yore ay ngànnaay ñëw bëgg koo fexel son ma wax ca xasida ga ne ma xawtama xad naa xaaxu qalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi qadala jaa yàlla faral na loraange yi gën jubloot yëpp yàlla far na ko aussi ducc ci darajay ki nga xam ne moom mooy ki bind ki gën ci mbindeef yi léegi nag su ko defee mu ne fasar madan léegi nag fasar madan faagi da nga koy àbb ne farudd yàlla nga tàggat liya ñeel ma sarmadan ba faaw farudd yàlla nga tàggat liya ñeel ma sarmadan ba faaw jinnan jinne wa insaanan ak nit ñi waaw kon nag koo xam ne jamononte nga ak moom rek ci jinne yi te doonul ay jullit rek gis nga nanguloon nañ ko nekkoon nañ ay taalibeem nit ñi tamit képp koo xam ne yàlla dogal na nga nekk taalibeem alhamdulilahi rabbil alamin waaye ku nar a baax tamit wala nga nar a doon dara faaw da nga ko bàyyi xel da nga ko nangul gi nag man nga ko nangul loo xam ne doo ko wax dara loo xam ne kenn waru koo wax ok waaye da nga koy wax rek loo koo xam ne ku ko dégg na eskay kooku moom su boobaa day mel ni dañ lay daal di boole rek ci ñi nga xam ne nangul nañ ko waaye nag koy waxi leneen nag moom di wax joo xam ne mën su koo dégg nga jëmale ko ci sëñ bi kooku nag defoo kenn ku dul sa bopp daf daa war a yërëm war laa yedd waaye kenn waru laa ñee ndax moom kat ku jubóog yàlla rek da nga jubóog moom ndax boromam dafa jubóog moom mu tekki ne aslamtu wajhi ilayka al yawma za xidamin li man gadawtu lahu kaaban wa hassana mu ne aslamtu jébbalu naa wajhi sama jëmm ilayka jëme ko ci yow yàlla al yawma tey za xidamin may boromuk liggéey nag may boromuk liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon dama jël sama jëmm jox la ko yow yàlla tey di boromuk liggéey comme niñ koy waxee rek bu ñuy yeeslu ci suñu sëriñ ne ko jébbal naa ànd ak yow ci say ndigal waaw kay jébbalu naa ànd ak yow ci say ndigal ni ko sëñ Mbàkke bu sa leeralee maanaam sunu borom ngay jébbalu waaye nag ci sëriñ boobu noonu moo xam yoon wi di la ci tette di la ci tarbiya nga ñëw nag daal di ànd ak moom ci ndigal yi waaw kon jébbal sa borom ñëw ànd ak yow ci ndigal yi ànd ak yow boo ma digalee ma def boo ma teree ma bàyyi loolu mooy jaayante mu ne aslamtu jébbal naa waji sama jëmm ilayka jëme ko ci yow al yow ma tey
za xidamin may boromuk liggéey nag li man ñeel ka nga xamante ne xadawtu xëy naa lahu ñeel ko xëy naa xëy rek moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy naa xëy rek mel ni kaaban comme kaab mi nga xam day tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ndig ko àjjana wa xasaana ak xasaan xam dañoon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi dégg leen àjjana nee naa liggéey naa ba mel ni ñoom daal ci gàttal noonu lañ jàppee ne noonu lañ waxee aywa léegi nag am na beneen xasida boo xam ne dane dama doon ñaan dab leen am beneen xasida boo xam ne dane dem naa ba kawe leen sax far kon fu ci nekk fa mu cay toll rek dana ko waxaale ci xasida yi nga xam ne xasida yi bii bu njëkk bind ba ca topp bu ca waxee leneen day gën a kawe ñaar ñi muy Kaab ak Xasaan am na fu mu waxee ne dem naa ba kawe leen ci ñoom liñ amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem naa ba kawe leen fii nag moom dane ma xëy rek mel noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw kon fii dafa mel ni day tolloog ñoom day xaw a tolloog ñoom ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak kañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàkk ko waaye am na geneen xasida goo xam ne nee na dem naa ba féete leen kaw kon jébbal naa sama borom sama lépp bis ni tey nekk nag kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki nga xam ne nag xëy naa rek mel ci moom comme Kaaban ak Xasaana daa mi daa di qoda xaaji li xidmati man tabshiruhu dararal aada insana mu ne daa woote na mi daa di sama daaji qada xaaji ci faj aajo yi samay aajo nee na sama daaji woona ma ci faj sama aajo li xidmati man ci liggéeyal ki nga xamante ne tabshiruhu mbégam ansana fàttaloo na daralal aada yi lori noon yi nee na sama daade mi ngi may woo ci faj sama aajo kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg gi ko sëriñ bi doon tagg ak kañ gi mu ko doon tagg ci la mbiram yëpp doon defaroo mu ne sama daa woo na ma ci faj sama aajo ci liggéeyal ki nga xam ne bégal ko kat moo ma fàttaloo lor yi nga xam ne noonu yi doon nañ ma ko def ndax jamono bii mbokk yi ñu fàttaliwaat ne booba mi ngi woon ci loxoy noonu yi waaye terewul muy yëg xéwal gu koy yàlla defal muy yëg tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu koy jegee ak ba bànneex yi ak mbégte yi bàyyee ko ci yonent bi ba di ko fàttaloo métti yi koy noonu yi doon def lu ci jub suñu borom la bàyyee ko lu ci doon noonu ñu jéggal ñu dañ doon góorgóorlu rek di soññante ci xasida gi ngir ñu gën koo bëgg ak gën koo fonk yàlla nañ ci yàlla defal loolu ci barke Serigne bi yàlla nañu yàlla defal liggéey bi dugal ñu ko ci liggéeyu Serigne Touba seen mbokk Ndiaga Dioum in uridu illa islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu